asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu moom àllarba mooy ku ca daloo li ñu ciy tere ak wàccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu soppaloo ak ngëm yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol yàlla na nga nu bañloo ak kéefër ak kàccoor akuk mooy yàlla allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gént gis ma ci nelaw gis na ma saytaane mënuma nirul xadiis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man ra'aani fil manaami faqad ra'aani fa inna shaytaana laa yatamassalu bi muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h05 di juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili tisbaar 13h28 di benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett tàkkusaan 16h28 di ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett timis 18h44 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent gee 19h55 di juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h19 di juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent di so 18h40 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin